أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد المكين وعلى آله وصحابته وخير خديمه وأمته وسلم تسليما. mbokki jullit yi mbokki lislaam ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen te ñaan borom bi subhanahu wa taala nangul ñu suñuy jaamu yàlla te jéggal ñu suñu mboolem rëcc yépp di leen ndokkeel ci bis yu màgg yu tedd yi nga xamee ne ci lañ toll te mooy guddi yi suñ borom di giñ ci alquran ci wal fajri wala yaalin ashr te mooy ashrul awaxir fi shahri zil hijja. ñu ngi ñaan rek suñ borom nangul ñu mboolem liñ ko ci jaamu te fulal ñu ko talaqal ñu ko fu yàq yégul. mbokk yi kon bu ko defee ñu fas yéene dellusiwaat ci jotaay yi nga xamee ne ñu ngi koy amal di ko ànd ak yéen waaye di ko waajale tabaski. mu mel ne ñetti jotaay yi yëpp weesu ñu ngi doon leeral rek lu jëm ci histoire tabaski ak yenn jàngat dañ ci war a amee. sunu jotaay bu ñeenteel dañ koy jëme ci ñeenti tomb ba juróom. tomb bi njëkk mooy ana tabaski luy àtteem ci lislaam. point boobu incha allahu taala danañ ko leeral. tabaski lan may àtteem ci lislaam, loolu nag lu mat a xam la. ñaareelu tomb bi danañu leeral ba tey tabaski ginnaaw bi ko lislaam santaane ana kan la ko sant, ana kan la ko sant, loolu tamit mat naa xam. ñetteelu point bi danañu leeral ba tey lislaam ana ci lan la santaane ñu tabaskeeku, ci lan, ban xeet la santaane nañu ca tabaskee képp ku bëgg a tabaski. incha allahu taala loolu dana ci ñëw, dana leer. ñeenteel ba mooy li ñu lislaam sant ñu tabaskeeku ana lan lañ ca taamu ak lan lañ ca taamuwut. incha allahu taala kon suñu waxtaanu tey dañ koy tënk ci ñeenti tomb yi. bi ci njëkk tabaski luy àtteem ci lislaam. ñaareel ba ana kan la ko lislaam sant. ñetteel ba ana ci lan la lislaam santaane ñu tabaskee ca. ñeenteel ba la lislaam santaane ñu tabaskee ko ana lan lañ ca taamu ak lan lañ ca taamu wut. incha allahu taala dañ koy def tomb par tomb. bu ko defee rek yow mi ñuy déglu incha allahu taala da nga ci am lu leer nañ. bu ñëwee ci premier point bi, bu ñu waxee tabaski luy àtteem ci lislaam. xam nga lislaam dafa am ñeenti àtte yu ko tënk. lislaam ay mbiram da ko tënk ci juróomi loi, juróomi àtte moom la ñu tudde aqsaamu xukm shari'i yi. waaw sariya ay àtte yi nga xamante ne moom la tëral mi ngi tënku ci juróom yooyu ba ci njëkk mooy li ñu tudde waajib ba ci tege mooy muharram, maanaam loo xam ne dafa xaraam. bi ci tege makruh, loo xam ne dañ koo sib.
kon day mel ne ñeenteel ba mooy jaayis lu dagan. juróomeel ba moom mooy mandub lu ñu sopp. lislaam moom ay atteem génnul juróom yi mën a limal nga xam ne doomu aadama bi mbooleem activité yi nga xamante ne moom lay def génnul juróom yi. benn la muy def mu nekk loo xamante ne lislaam da koo waral ci moom ngir mu def ko, te lu war mooy loo xam ne soo ko defee ñu fay la, mais boo ko deful daan la ca fekk. waaw nga nekk julli farata yi wala sax la muy def mu doon loo xamante ne dañ koo xaraamal, te lu xaraam mooy loo xam ne saa soo ko defee rek mbugal dana la ca fekk, mais boo ko defut mën na la caa fay. bi ci tege mooy makru lu ñu sib. nit léeg-léeg amaana la muy def doon loo xamante ne ci lislaam lañ ko sib, te lu ñu sib mooy loo xamante ne bàyyi ga daf lay jural tiyaaba, mais def ka du la jural ak tiyaaba, kenn du la ci fay dara. boo ko bàyyi woon nag dana la ci fay. ñeenteel ba mooy jaayis. léeg-léeg nit amaana la muy def mën naa nekk jaayis, tey lu mel ne jaay gént. jaayis mooy loo xamante ne bu la neexee def, bu la neexee bàyyi, yaay choisir, yaay tànn. bi ci mujj mooy mandub. nit ki léeg-léeg am na lu muy def loo xamante ne atteb mandub lay yore. mandub mooy loo xamante ne boo ko defee dana la fay, mais boo ko defut kenn du la fay. kon def ko daal moo gën ñàkk gaa bañ a def. su ko defee nag ñu bàyyi xel ne mandub ak sunna dañ leen a jàppe ñu nekk jënn jëmm. mandub moo gën a yaatu, moo tax sunna day dugg ci biir mandub. waaw moo tax léeg-léegi ci téere yi ngay gis léeg-léeg du ñu indi mandub, dañuy indi sunna. léeg-léeg nga gis ñoo xamante ne du ñu indi sunna, mandub la ñuy indi. te benn bu ci ne nañ koy taxarife mooy bokk ak nañu taxarife moroomam. waaw sunna dañ naan mbir la moom soo ko defee dana la ca fay, mais boo ko defut kenn du la ci mbugal. te lu mel ne ki saraxe. waaw bu ko defee tabaski mi nag àtteem ci lislaam dañ naan sunnatun mu akkadatun, ndax sunna dafa am ñaar. am na sunna boo xamante ne moom daa woyof, am sunna boo xamante ne moom dafa feddaliku. waaw nga xam ne moom xaw tuuti rek mu àgg ci ak farata. kon mbokk yi buñ la laajee tabaski mii ñuy def ana lan mooy àtteem ci lislaam, ndax daa war, ndax daa xaraam, ndax daa dagan, ndax dañ ko sib, su boobaa neel yooyu yëpp di ci benn. tabaski daal sunnatun mu akkadatun, sunna la boo xamante ne dañ ko feddali. waaw mooy sunna su dëgër. suñu borom subhaanahu wa taala moo ko sunnaal ci yonent bi ak xeetam ngir rek maanaam ñu mën a dundal sunna suñu Ibrahima alayhi salaam, moom mi nga xamante ne moom la yàlla terelee woon ci ab gàtt boo xam ne da ko wettee doomam jam naroon a rey. kon sunna soosu moom la ñuy dundal. moo tax suñu borom ne ko fa salli li rabbika wanhar. waaw booy julli na nga julli sa borom, mais booy loj tamit kazalika na sa borom rekk tax. kon mbokk yi pay bi njëkk mooy tabaski mi ñuy def atteem ci lislaam mooy sunnatun mu akkadatun, sunna la soo xamante ne dafa dëgër lool. sunna mu akkada la ci bépp jëmm joo xamee ne mën na ko. bépp jëmm boo xamante ne mën na ko sunna mu akkada la ci moom. saa boobu si tabaski ñëwee mu rendi ci ab gàtt. léegi nag man gi ci fan lañ ko tënk, man gi fuñ ko tënk. ñu ne man gi ñu ngi ko tënk ci ndegam yow am nga njëg gi nga war a jënde am xar am nga ko. masalan tey buñ ñëwoon
xar bi nga bëgg kat war naa jël 20 junni. Tabaski balaa muy doon ci yow sunna mu akkada day fekk ne 20 junni yooyu yi nga xamante ne ci nga war a jënd xar mi na fekk ne fii ak déwén soxla woo ko aajo woo ko du ci facture courant du ci facture ndox du ci ay ordonnance waaw du ci say doom yi jàng nga war leen a fayal wa ila axiri. kon tabaski moom su fekkoonte ne ñi ngi topp rek cadre diini ci ki ko war a defee ki ko wurtu def mën naa ne ñi koy def ñu néew la ñu doon ñu mën a lim ci ay baaraam la ñuy doon waaw. kon bëri waa ne ku ci toggoo ab coono boo xamante ne moo ko teg boppam mais l'islam tegu ko kon loolu lu mat a bàyyi xel la. kon yow mi nga xamante ni dangaa jekk pour tabaski na nga bàyyi xel bu baax loolu l'islam wax waaw. l'islam dafa wax ne njëg gi nga war a jëndeem xar fii ba déwén bul ko soxlawoo njëg googu daal mën nga caa jënd gàtt bi nga war a tabaski mais saa boo ko soxlaa ci lu mënta ñàkk ci loo war a lekk wala ci loo war a naan wala ci loo war a sol wala sa dëkkuwaay da ngay luyee ndegam aajowoo nga ko ci sa pay su boobaa l'islam nee na la jël ko nga dencaat ko ci sa gafaka te nga bañ a tabaski waaw. kenn toggatu la ngay sonn ci rey ab gàtt loolu moom l'islam tegatu la ko waaw. ànd ak loolu lépp nag ndegam l'islam teggil na la ko yow nga góorgóorlu ba def ko loola ba tey baax na daan la doy waaw. ndax dañ naan tabaski moom léeg-léeg da ngay gis jëmm joo xamante ne war na ko wér na ko boo duggee ñu ne war na ko wér na ko mooy su fekkente ne moom doon na ab julit ak yeneen sart ci des danañ ci ñëw ba noppi tamit man na ko kooku war na ko wér na ko boo defee day wér ndax ab julit la bi ñu bañ kay moom bañu doon ab julit ndax bu nekkoon ab yéefar du doy. léeg-léeg tamit nga gis jëmm joo xamante ne tabaski wëru ko waaye wér na ko waru ko mooy njëg gi mu war a jënde xar mi doo ko aajowoo ci biir at mi ba noppi nag mu góorgóorlu def ay pexe ba jënd ko comme Sénégal lañ koy defee ñu bari tey noonu lañ koy defee bañ gàcce dana tax daal danañ def seen kéemtulaay kàttan donte dañ koy lebi danañ jënd am tabaski waaw ngir rek mën a mucc ci coow yi. yow mi def loolu tamit teewul li nga def baax na wér na wërul la waaye nag wér na waaw. sunu soppee Oustaz Hady Niass day wax lu am solo naan l'islam moom tabaski la santaane mais santaanewul tëbis bi ñu bari nag tabaskiwul dañuy jéem a tëbis bi waaw. tëbis bi rek tëbis bi moom ku ko të bis yi ci gannaawam danañ la të waaw. soo góorgóorloo ba daan tabaski la nga ci war lépp nga def ko bis yi ci topp da nga bëgg dépasse mu tël waaw. su fekkante ne da nga daan luyee boo muy tut ak pay dana la jafe facture courant yi facture ndox yi ordonnance yi boo muy tuut foofu lay tege waaw. ndax la nga yoroon lépp def nga ko ci tabaski waaw. def nga ko ci xar mi def nga ko ci soble si diwlin gi ak mboolem la jëm ci tabaski ci xotti yi ci dàll yi waaw. xam ne yow amaana boo moytu sax lépp da nga ko leb waaw. yow moom lu tabaski gi neex sax amaana doo ko yëg ndax sa xel day dem ci li nga leb yow nooy def ba fay ko moo tax bari waa na ñoo xam ne ginnaaw ba tabaski jàll dañuy fay seeni téléphone kenn du leen déggati ndax appel bu jib rek dañuy yaakaar ne est-ce que du kañ yore loon bor mooy fay mooy ñëw di leen fay ko si waaw. daal yenn coono yi wax dëgg yàlla war naa mën a ñàkk waaw. su fekkente ne amoo am xar wax dëgg yàlla jëndal sa ganaar rek waaw. jëndal sa ganaar rek comme que tabaski moom ni ko nit ñi baaxoo xam rek faaw moom danañ xaw a noos yow moom jëndal sa ganaar yu baax rek comme que yow amoo doole jënd am xar jëndal say ganaar rek waaw. jëndal say ganaar yu baax rek defar ko waaw. loolu daal doy na sëkk ndax
li ci toggoo coono boo xamante ne moom kenn tegulu ko wax dëgg yàlla loolu moom mën naa ñàkk. waaw kon loolu mooy point bu njëkk bi ci tabaski lan may àtteem ci lislaam. kon nee nañu sunna mu akkada la ci képp koo xamante ne am na njëgg te feeg déwén soxlawu ko aaji woowu ko ci dara ci lu aju ci lekkam wala naanam wala koddaayam wala dëkkuwaayam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد المكين وعلى آله وصحابته وخير خديمه وأمته وسلم تسليما. mbokki jullit yi mbokki lislaam ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen te ñaan borom bi subhanahu wa taala nangul ñu suñuy jaamu yàlla te jéggal ñu suñu mboolem rëcc yépp di leen ndokkeel ci bis yu màgg yu tedd yi nga xamee ne ci lañ toll te mooy guddi yi suñ borom di giñ ci alquran ci wal fajri wa layaalin ashr te mooy ashrul awaaxir fi shahri zil hijja. ñu ñaan rek suñ borom nangul ñu mboolem luñ ko ci jaamu te fulal ñu ko talaqal ñu ko fu yàq yéegul. mbokk yi kon bu ko defee ñu fas yéene dellusiwaat ci jotaay yi nga xamee ne ñu ngi koy amal di ko ànd ak yéen waaye di ko waajale tabaski. mu mel ne ñetti jotaay yooyu yëpp weesu ñu ngi doon leeral rek lu jëm ci histoire tabaski ak yan jàngat dañ ci war a amee. sunu jotaay bu ñeenteel dañ koy jëme ci ñeenti tomb ba juróom. tomb bi njëkk mooy ana tabaski luy àtteem ci lislaam. point boobu incha allahu taala danañ ko leeral. tabaski lan may àtteem ci lislaam loolu nag lu mat a xam la. ñaareelu tomb bi danañu leeral ba tey tabaski ginnaaw bi ko lislaam santaane ana kan la ko sant loolu tamit mat naa xam. ñetteelu point bi danañu leeral ba tey lislaam ana ci lan la santaane ñu tabaskeeku ci lan ban xeet la santaane nañu ca tabaskee képp ku bëgg a tabaski. incha allahu taala loolu dana ci ñëw dana leer. ñeenteel ba mooy li ñu lislaam sant ñu tabaskeeku ana lan lañ ca taamu ak lan lañ ca taamuwut. incha allahu taala kon suñu waxtaanu tey dañ koy tënk ci ñeenti tomb yi. bi ci njëkk tabaski luy àtteem ci lislaam. ñaareel ba ana kan la ko lislaam sant. ñetteel ba ana ci lan la lislaam santaane ñu tabaskee ca. ñeenteel ba la lislaam santaane ñu tabaskee ko ana lan lañ ca taamu ak lan lañ ca taamuwut. incha allahu taala dañ koy def tomb par tomb bu ko defee rek yow mi ñuy déglu incha allahu taala da nga ci am lu leer nañ. bu ñëwee ci premier point bi bu ñu waxee tabaski luy àtteem ci lislaam. xam nga lislaam dafa am ñeenti àtte yu ko tënk. lislaam ay mbiram da ko tënk ci juróomi loi juróomi àtte moom la ñu tuddee aqsaamu xukmi sharia yi. waaw sharia ay àtte yi nga xamante ne moom la tëral mi ngi tënku ci juróom.
juróom yooyu ba ci njëkk mooy li ñu tudde waajib ba ci tege mooy muharram maanaam loo xam ne dafa xaraam bi ci tege makruh loo xam ne dañ koo sib kon day mel ne ñeenteel ba mooy jaayis lu dagan juróomeel ba moom mooy mandub lu ñu sopp lislaam moom ay atteem génnul juróom yi mën a limal nga xam ne doomu aadama bi mbooleem activité yi nga xamante ne moom lay def génnul juróom yi benn la muy def mu nekk loo xamante ne lislaam da ko waral ci moom ngir mu def ko te lu war mooy loo xam ne soo ko defee ñu fay la mais boo ko deful daan la ca fekk mu nekk julli farata yi wala sax la muy def mu doon loo xamante ne dañ koo xaraamal te lu xaraam mooy loo xam ne saa soo ko defee rek mbugal dana la ca fekk mais boo ko defut mën na la caa fay bi ci tege mooy makruh lu ñu sib nit léeg-léeg amaana la muy def doon loo xamante ne ci lislaam dañ ko sib te lu ñu sib mooy loo xamante ne bàyyi ga daf lay jural tiyaaba mais def ka du la jural ak tiyaaba kenn du la ci fay dara boo ko bàyyi woon nag dana la ci fay ñeenteel ba mooy jaayis léeg-léeg nit amaana la muy def mën naa nekk jaayis tey lu mel ne jaay ak gént jaayis mooy loo xamante ne bu la neexee def bu la neexee bàyyi yaay choisir yaay tànn bi ci mujj mooy mandub nit ki léeg-léeg am na lu muy def loo xamante ne atteb mandub lay yore mandub mooy loo xamante ne boo ko defee dana la fay mais boo ko defut kenn du la fay kon def ko daal moo gën ñàkk gaa bañ a def su ko defee nag ñu bàyyi xel ne mandub ak sunna dañ leen a jàppe ñu nekk jënn jëmm mandub moo gën a yaatu moo tax sunna day dugg ci biir mandub waaw moo tax léeg-léegi ci téere yi ngay gis léeg-léeg du ñu indi mandub dañuy indi sunna léeg-léeg nga gis ñoo xamante ne du ñu indi sunna mandub la ñuy indi te benn bu ci ne nañ koy taxarife mooy bokk ak nañu taxarife moroomam waaw sunna dañ naan mbir la moom soo ko defee dana la ca fay mais boo ko defut kenn du la ci mbugal te lu mel ne ki saraxe waaw bu ko defee tabaski mi nag atem ci lislaam dañ naan sunnatun mu akkadatun ndax sunna dafa am ñaar am na sunna boo xamante ne moom daa woyof am sunna boo xamante ne moom dafa feddaliku waaw nga xam ne moom xaw tuuti rek mu àgg ci ak farata kon mbokk yi buñ la laajee tabaski mii ñuy def ana lan mooy atem ci lislaam ndax daa war ndax daa xaraam ndax daa dagan ndax dañ ko sib su boobaa neel yooyu yëpp di ci benn tabaski daal sunnatun mu akkadatun sunna la boo xamante ne dañ ko feddali waaw mooy sunna su dëgër suñu borom subhanahu wa taala moo ko sunnaal ci yonent bi ak xeetam ngir rek maanaam ñu mën a dundal sunna suñu Ibrahima alayhi salaam moom mi nga xamante ne moom la yàlla terale woon ci ab gàtt boo xam ne da ko wettee doomam jam naroon a rey kon sunu soosu moom la ñuy dundal moo tax suñu borom ne ko fa salli li rabbika wanhar waaw booy julli na nga julli sa borom mais booy loj tamit kazalika na sa borom rek tax kon mbokk yi pay bi njëkk mooy tabaski mi ñuy def atteem ci lislaam mooy sunnatun mu akkadatun sunna la soo xamante ne dafa dëgër lool waaw sunna mu akkada la ci bépp jëmm joo xamee ne mën na ko
bépp jëmm boo xamante ne mat na ko sunna mu akkada la ci moom saa boobu su tabaski ñëwee moo rendi ci ab gàtt. léegi nag man gi ci fan lañ ko tënk, man gi fuñ ko tënk? ñu ne man gi ñu ngi ko tënk ci ndegam yow am nga njëg gi nga war a jënde am xar am nga ko. masalan tey buñ ne woon xar bi nga bëgg kat war naa jël 20 junni. tabaski balaa muy doon ci yow sunna mu akkada day fekk ne 20 junni yooyu yi nga xamante ne ci nga war a jënd xar mi na fekk ne fii ak déwén soxla woo ko aajo woo ko, du ci facture courant, du ci facture ndox, du ci ay ordonnance, du ci say doom yi jàng nga war leen a fayal wa ila axiri. kon tabaski moom su fekkonte ne ñu ngi topp rek cadre diini ci ki ko war a defee ki ko wurtu def, mën naa ne ñi koy def ñu néew la ñu doon, ñu mën a lim ci ay baaraam la ñuy doon. waaw kon bëri waa ne ku ci toggoo ab coono boo xamante ne moo ko teg boppam mais lislaam tegu ko kon loolu lu mat a bàyyi xel la. kon yow mi nga xamante ni dangaa jekk pour tabaski na nga bàyyi xel bu baax léegi lislaam wax. waaw lislaam dafa wax ne njëg gi nga war a jëndeem xar fii ba déwén bul ko soxlawoo. njëg googu daal mën nga caa jënd gàtt bi nga war a tabaski, mais saa boo ko soxlaa ci lu mënta ñàkk, ci loo war a lekk wala ci loo war a naan wala ci loo war a sol wala sa dëkkuwaay da ngay luye, ndegam aajo woo nga ko ci sa pay, su boobaa lislaam nee na la jël ko nga dencaat ko ci sa gafaka te nga bañ a tabaski. waaw kenn toggutu la ngay sonn ci rey ab gàtt, loolu moom lislaam tegutu la ko. waaw ànd ak loolu lépp nag ndegam lislaam teggil na la ko, yow nga góorgóorlu ba def ko, loola ba tey baax na daan la doy. waaw ndax dañ naan tabaski moom léeg-léeg da ngay gis jëmm joo xamante ne war na ko wér na ko. boo duggee ñu ne war na ko wér na ko mooy su fekkente ne moom doon na ab julit ak yeneen sart ci des danañ ci ñëw. ba noppi tamit man na ko, kooku war na ko wér na ko, boo defee day wér ndax ab julit la. li ñu bañ kay moom bañu doon ab julit, ndax bu nekkoon ab yéefar du doy. léeg-léeg tamit nga gis jëmm joo xamante ne tabaski wëru ko waaye wér na ko. waru ko mooy njëg gi mu war a jënde xar mi doo ko aajowoo ci biir at mi, ba noppi nag mu góorgóorlu def ay pexe ba jënd ko comme Sénégal lañ koy defee. ñu bari tey noonu lañ koy defee. bañ gàcce dana tax daal danañ def seen kéem tolluwaay kàttan donte dañ koy lebi danañ jënd am tabaski. waaw ngir rek mën a mucc ci coow yi. yow mi def loolu tamit teewul li nga def baax na, wér na, wërul la waaye nag wér na. waaw sunu soppe Oustaz Hady Niass day wax lu am solo naan lislaam moom tabaski la santaane mais santaanewul tëbis bi ñu bari nag tabaski wun dañuy jéem a tëbis bi. waaw tëbis bi rek, tëbis bi moom ku ko të bis yi ci ginnaawam danañ la të. waaw soo góorgóorloo ba daan tabaski la nga ci war lépp nga def ko, bis yi ci topp da nga bëgg dépasse mu të la. waaw su fekkante ne da nga daan luyee boo muy tut ak pay dana la jafe. facture courant yi, facture ndox yi, ordonnance yi boo muy tuut foofu lay tege. waaw ndax la nga yoroon lépp def nga ko ci tabaski. waaw def nga ko ci xar mi, def ko ci soble si, diwlin gi ak mboolem li jëm ci tabaski, ci xott yi, ci dàll yi. waaw nga xam ne yow amaana boo muy tuut sax lépp da nga koo leb. waaw yow moom lu tabaski gi neex sax amaana doo ko yëg ndax sa xel day dem ci li nga leb fu yow nooy def ba fay ko. moo tax bari waa na ñoo xam ne ginnaaw ba tabaski jàll dañuy fay seeni téléphone, kenn du leen déggati ndax appel bu jib rek dañuy yaakaar ne est-ce que du kañ yore loon bor mooy fay mooy ñëw di leen fay ko si. waaw kon daal yenn coono yi wax dëgg yàlla war naa mën a ñàkk. waaw su fekkente ne amoo am xar wax dëgg yàlla
jëndal sa ganaar rek waaw jëndal sa ganaar rek comme que tabaski moom ni ko nit ñi baaxoo xam rek faaw moom danañ xaw a noos yow moom jëndal sa ganaar yu baax rek comme que yow amoo doole jënd am xar jëndal say ganaar rek waaw jëndal say ganaar yu baax rek defar ko waaw loolu daal doy na sëkk ndax li ci toggoo coono boo xamante ne moom kenn tegulu ko wax dëgg yàlla loolu moom mën naa ñàkk waaw kon loolu mooy point bu njëkk bi ci tabaski lan may àtteem ci lislaam kon nee nañu sunna mu akkada la ci képp koo xamante ne am na njëgg te feeg déwén soxlawu ko aajowoo ko ci dara ci lu aju ci lekkam wala naanam wala koddaayam wala dëkkuwaayam. ba tey ñu ñëw ci tomb bu ñetteel bi war a jëm ci ana ci yan xeet lañu lislaam sant ñu tabaskee ca loolu tamit lu mat a bàyyi xel la ndax suñ borom subhaanahu wa taala yi mu sàkk dafa bari lool waaw te du caagi ne bu la ci neex mën nga caa tabaski donte nag am nañu wax loolu waaye daal li nga xamante ne moom lañ gën a sukkandikoo dafa am yoo xamante ne spécial la ci lañ war a tabaski soo ko amul rek yow moom tabaski wàcc na la dëgg la nag mën ngaa dem jëndi sa ndawal waaw waaye daal dafa am xeet yoo xamante ne moom ci lañ taamu nga tabaski ko saa boo demee bay tabaski xeet yooyu nag ba ci njëkk moom mooy ad-dahm mooy xar ak bëy ak nag ak gëléem ñeenti xeet yi ci lañuy taamu tabaski ci juri kër yi dëgg la ay ñoom koppine ngi fi kanaar ay ñoom ginaar ak xëteeg yooyu yëpp ñu ngi fi waaw ak yeneen yu dul ñoom waaye lislaam ci lim la sant nga tabaski ko mooy xar wala bëy wala nag wala gëléem waaw kon lii tamit lu am solo la su ko defee nag lislaam dafa am nu mu ko tartibe nu mu ko toftalee ñu bëgg daal yow mi tabaski nga di ko doxalee noonu tartib bi nag bi ci njëkk mooy xar daal moom lañ gën a taamu xar mu góor am kuuy ndax kat suñ maam Ibrahima alayhi salaam suñ borom bam koy jotoo ca doomam ja lam ko jox mooy am kuuy wa fadaynaahu bi zibhin azim kon xar moom moo nekkoon cosaan moo tax xar ngay njëkk xar mu góor maa ngi tooñ sama mbokk yi nga xamante ne dañuy waaj tabaski ne leen xar yi moom na rëy ndax alxuraan dana bi sifhin azim waxut bi sifhin saqir xam naa bu ko waxoon moom gars yi boo muy tudd danañ ko layoo waaye bi sifhin azimin la wax waaw kon cosaanu tabaski moom mooy xar kon xar mooy bi njëkk xar mu góor am kuy léeg-léeg nag dana am li ñuy tudd xarum tàppaange waaye xar mu góor muñ tàppoon moo gën mu ñu tàpp loolu nag nga xam ne ma ñu tàpp da ko ëpp ndawal kon su boobaa ñoom ñaar buñ fi dajee jël la bañ tàpp mooy tàppaange am na lu ñuy tuddee xarum ngóona ngaana mooy dafa nekk ci diggante góor ak jigéen dafa am sàkkar ak pëy nee nañu xar moom moo ci tege soo ko amee moom ngay rey balaa ngay dem ci bu jigéen kon wutal am kuy boo ko amul nga wut xar mu ngoon gaana bu fekkente ne mi ngi fi boo ko amul nga door a dem ci xar mu jigéen léegi nag xar kon moom ñetti qualité yooyu la bu góor bi ak bu nekk ci diggante bi ak bu jigéen su fekkente ne amoo ko ba tey nga dem ci béy waaye tamit ci béy loolu moo koy répété woon bu góor bi wala bu nekk ci diggante bi wala bu jigéen bi boo ko amul nag nga door a dem ci gëléem astaghfirullah nga door a dem ci bi ci tege mooy nag moo ci tege waaw nag tamit góor ba moo gën bu jigéen ba waaw góor ba wala bu jigéen ba rek ba tey ma nekk ci diggante ba nga bàyyi ko xel
mooy ñëw ba noppi pour jigéen ba door a ñëw soo ko amoon na nga door a dem ci gëléem waaw gëléem gu góor wala gu jigéen noonu lañ koy tartibe waaye lii nag tartib bi moom dañ koo sopp rek tey bu fekkonte ne am nga xar nga dem rey nag ba tey baax na waaw wala nga dem rey bëy ba tey baax na dañ ko sopp rek moo taxoon waykat bi ne afdaluha danun fa maxzun fa baqar fa ibilun ni'ma saminu wa zakar waaw bi ci gën daal mooy xar ak qualité yéen la waxoon su jàllee bëy door a ñëw su jàllee nag ñëw gileem mu ne baax na lool nag ba nga xamante ne moo duuf moo am yàpp bu bari góor ga tamit taamu nañ ko kon góor ga moom la ñuy njëkkali ci bu jigéen ba gën a duuf moom la ñuy jiital ci boo xamante ne duuful comme ni ma ko waxee woon ci kuy bi ak bu ñu tàpp su boobaa noonu lay demee tabaski nag dafa wuteeg xet yu ma ngay rey ca mag xet yu nag moom ba ëpp ndawal ngay tàmbale moo tax moom ci gileem ngay tàmbale wàcc ba ci nag wàcc ba ci xar bay door a ñëw mais su fekkente ne tabaski moom ci xar ngay tàmbale bay nag gëléem léegi nag xam nañ xeet yi nga xamante ne ci la ñuy sant ñu di ko tabaski am na leneen luñ cee sàkku mooy lu jëm ci wàllum at yi asi biñ njëkkoon wax moom mooy xar dañ ne na am lu mu gàtt na am fukki weer am nañu ne sax juróom ñetti weer waaye daal li nga xamante ne moom lañ sukkandikoo te mooy li gën a wér mooy xar moom at mën a mat sëkk ba teg donte benn bis la teg sax baax na xar mu mel noonu boo ko amee man nga koo tabaski kon su boobaa nañu bàyyi xel xaru laadum yi nga xamante ne ñoom daanaka dañuy gaaw a màgg daanaka bala ñoo am at mat sëkk dañuy am jëmm su boobaa kon nañ ci bàyyi xel bu baax at mi moom dañ ko ci sàkku bu baax kon fekkente na xar na mat at bu ñëwee ci bëy nag moom at mi na mat sëkk ba mu dugg ci at mu ñaareel ma dugg gu wér nag mooy na ca am weer wala lu ko topp waaye liñ la wax ci xar moom du ci bëy xar moom donte benn bis la teg sax baax na mais bëy moom na ci dugg bu baax a baax su fekkente ne bi ci tege nag moom it na am ñetti at ba dugg ci atum ñeenteel waaw na am ñetti at ba dugg ci atum ñeenteel gëléem nag na am ñeenti at ba dugg ci atum juróomeel noonu lañ koy doxale kon dañuy magante moom la waykat bi doon wax naan wasinnuha aamun mada fi dahni wal maazu aamun wabtada fi saani xar moom na at mi mat sëkk bëy na at mi mat mu dugg ci at mu ñaareel wa daaxilun fi arbain min al baqar su fekkente ne nag la na ñett yamat ba mu dugg ci atum ñeent wal ibilu fi sittin sinina qad abaru waaw fekkente ne gileem moom na juróom yi mat ba mu dugg ci juróom benn la waaw kon mbokk yi xeet yi nga xamante ne ci nga war a sukkandikoo ni ci sam tabaski nañ ci bàyyi wàlle xel at yi bu baax waaw waaye dem mars rek xool xar mi ay atam sa yéen nekku ci loolu soo ko defee na ma ko waxee woon rek am nga ndawal mais amoo tabaski waaw kon loolu tamit mën naa bàyyi xel bu baax a baax kon yéen ñi nga xamante ne yéen la yàlla xéewale ngeen am ay juri kër di ko jaay wax dëgg yàlla war ngeen a jàppale ñi ñëw ci yéen di jënd waaye bëgg rek say xar jar bu mu tax mukk ngay jaay xar moo xamante ne mu ne si koo tabaski
ci wàllum at yeeg ñu ko ñu bari tey moom maanaam nuñ jarale rek noonu lañu jéem a def. kon war nga cee sóor bu baax waaw ñi nga xamante ne moom amuñ benn yitte lu dul rek am xar mun mën a tabaskee mu lislaam nangu loolu tamit nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. su ko defee xeet yi nga xamante ne moom la lislaam santaane ñu tabaskee ko ginnaaw bi at yi weesoo day mel ne dañuy dugg ci suñu tomb bu ñeenteel ci lañ war a daanale. su boobaa gàtt bi ngay rey nag am na yuñ ca taamu kadalika am na yuñ ca taamu buñ waxee maanaam dañuy lim rek yiñ ca taamuwul buñ ko waxee rek su boobaa kon dañ ci mën a dégg yiñ ci taamu yiñ ci taamuwul saa buñ la ko limalee kon da nga ci mën a xam yiñ ci taamuwul buñ la ko waxee daal da nga mën a xam yiñ ci taamu kon waaw. gàtt bi ngay rey moo xam xar la yow mi nga xamee ne da nga pare pour rey xar, moo xam bëy la yow mi nga xam ne da ngaa pare pour rey bëy, moo xam nag la yow mi nga xam ne da ngaa pare pour rey nag, moo xam gëléem la ci yow mi nga xam ne da ngaa pare pour rey gëléem. yii ma lay wax des na ko wattandiku ci ñeenti qualité yi yëpp. bi ci njëkk moom mooy junuun dof. waaw xar mi nga war a rey wala bëy bi wala nag wi wala gëléem gi bu mu doon boo xam ne daa dof. waaw dof ndax nañ ngeen bàyyi xel ne suñ borom moom ni nga xamee ne léeg-léeg mu natt kenn ci doomu aadama yi mu tàggale ko kom xelam ndof dikkal ko. waaw kadalika ci mala yi tamit noonu la ko suñ borom di def. waaw nit ñi ni ñuy defee mel na ñu yey seeni sagar kadalika ci xar yi yenn saa gis xar yoo xamante ne moom boo ne leen jàkk rek nga xam ne kii moom xel mi moom doxut. waaw ndax bu àndeek moroomi xar yi sax danga koy gis na muy caddi di dox ko wàññee ko wala muy wéqatoog wala muy xalanku ci suuf seeg. waaw dox moom ci lépp la am. waaw lépp lu am bakkan di dund rek yàlla dana ca natt ñoo xamante ne ay dof la ñu doon. gunóor yi dox ci suuf sax kazalik léeg-léeg nga gis ci boo xam ne moom daa dof sànq lañu nga xam ne bu ñu ànd ak seeni morom rek ci nañ comportement woon nañuy doxee rek nga xam ne ñii moom waaw seen xel yi dox. kon nag yow mi nga xamante ne da ngaa war a tabaski boo demee ca daral ga da ngay ubbi say bët bu baax xool xar mi nga xamante ne moom ngay jënd. waaw bu mu nekk xar moo xamante ne daa dof. su dofee ak lu mu duuf buñ demee ba bisu tabaski nga lewetal ko tamit da nga xam ne yow moom am nga yàpp de wax dëgg yàlla mais tabaski moom amoo ko. kon nañ ca wattandiku junoonu ndof. ñaareel ba mooy bakkam lu xar moo xamante ne munta mbee. waaw comme ni ko moroom mi defee mënu ko. waaw dafa am jafe-jafe daal làmmiñ. waaw loolu nag jàngoro la. kon su fekkente ne noonu la demee loolu tamit na nga ko bàyyi xel. waaw loolu kon ayib la joo xamante ne daal saa bu nekkee ci xar mi du doy nga di ko tabaski. buñ ko waxee nag mooy xar moo xamante ne daal amul kàddu ndax ni ko suñ borom di nattoon nit ñi noonu la koy nattoo bàyyi may am jafe-jafe làmmiñ. bi ci tegee mooy aw arajun wala soox. soox xar mi daal day soox su ànd ak ay moroomam dañu ko bàyyi mu des gannaaw xar moomu doyul ngir tabaski. waaw doyul ngir tabaski. ba tey rek yow mi nga xamante ne yaay jënd xar nekk ci dara la nañ ci bàyyi xel bu baax. xar moo xamante ne day soox wóor kooku moom teggal jàll ak nu mën a mel.
aw awarun wala boo xamante ne dafa pat waaw daa pat loolu tamit ayib la joo xamante ne bu nekkee ci xar mi du doy ngir ñu di ko tabaski waaw xar buñ waxee patt nag mooy allati zahaba nuuru ixda aynayha waaw nga xam ne leeru bët ba daal dafa dem donte nag melaw bët baa ngi fi waaye nag taxul mu gis waaw loolu la ñu tudde bu pat waaw loolu la ñu tudde xar moo xamante ne dafa pat boobu moom du doy amaa nag su fekkente ne bët bi daa weex waaw bët bi daa weex waaw boo xam ne bët bi daa weex waaye nag teewul ma ngay gis wala boog lam wàññi ca gis gi daal bariwut teewul xar mi daal mi ngi gis xëy na neexut ba àgg ci lool ba tey loolu tamit dana doy waaye daal li ñuy bañ daal patt ba jéggi dayoo ba xar mi daal mënut a gis boobu moom du doy awil bacham wala xar moo xamante ne dafa fër waaw dafay caar xar moom tamit kazalika du doy yenn saa boo demee ci dara li da nga koy gis xar moo xamante ne boo xoolee gannaaw ga moom doy na waar waaw kon yow mi nga xamante ne yaa jënd xar nañ ci bàyyi xel bu baax kon bu ko defee mbokk yi ñu ñëw rek ci sunu ñaareelu tomb jëm ci tabaski ana kan la ko lislaam sant ginnaaw bi ñu xamee luy àtteem tabaski nag lislaam kim ko sant mooy ab jullit kon bu ñu waxee jullit génn neen ab yéefar moom lislaam sant ko tabaski su ko mënoon bisu tabaski jot mu daal koy def daal koy rendi jënd ko rendi ko kooku moom yàpp dong la am mais amul tabaski xam nga am tabaski ak am yàpp bokkuñu kooku moom yàpp rek la am mais amul tabaski waaw am na yàpp nag comme ni ko ñëpp amee mën naa noos comme ni ko ñëpp di defee mais nag la tax ñu naan tabaski ak tiyaaba ja ca nekk loolu moom ak jagle ga ngëneel la loolu moom amu ko waaw kon ñu bañ a jaawale am yàpp ak am tabaski ndax bari waa na ñoo xamante ne dëgg la sax mbooleem li ñu sàkku ci ay sifaat mi ngi ci ñoom tabaski jot na rendi nañ comme ni ñëpp di rendi mais amuñu tabaski yàpp dong lañ am waaw bari waa na muy am kon tabaski ki ko lislaam sant mooy jullit ginnaaw boo nekkee ab jullit nag faaw da ngay nekk gor kon bu ñu waxee gor génne nañ jaam moom alalam sangam moo ko moom sañu caa def benn tasarrufaat du ca def dara sangam moo ko yilif waaw kon tabaski balaa mu lay war day fekk maanaam nga nekk gor waaw donte jaam moom manees naa wax ne raar na ñëwaa na fu mu amati waaw man nga sax ñëpp ay gor lañu kon tabaski ki mu war mooy koo xamante ne ki ko lislaam sant mooy koo xamante ne gor léegi nag bu ñu waxee ne na nekk jullit doon gor su boobaa istisna amatut ci dara waaw istisna amatut ci kii góor la kii jigéen la déedéet tabaski moom ni mu waree góor ñi noonu la war a jigéen ñi waaye boo xoolee fii day mel ne sunu aada mooy rek tabaski moom yëfi góor ñi la waaw yëfi góor ñi jigéen ñi moom boolewuñ ci seen bopp moom bu tabaski ñëwee seen yoon nekku ci buñ yoroon xaalis bu ko matee sax duñ ko def pare woon pour def ko ndax day mel ne aada ji moom loolu la laaj waaw te wax dëgg yàlla loolu moom du diine
lislaam li mu santaane mooy ndegam mën nga ko rek def ko waaw ndax fii moom aada ji rek su fekkente ne góor nga tey borom soxna loo ñàkk faaw da nga tabaski donte da nga koy lebi su fekkente ne yow jigéen nga moom loo am doo bu la neexee doo tabaski te benn coow du la ci fekk nag bu fekkente ne yow góor gi la nag boo ko deful rek moom musiba dal la waaw gars yi dañuy mujj di la waxtaan xam ne dañ koy jàppee mu nekk mbir mu rëy te pourtant bu fekkoonte ne ñu ngi sukkandikoo ci diine yow moom kenn du la yetti ndax dañ naan mënoo ko kon ñu bàyyi xel ne tabaski moom ni mu waree góor ñi noonu la war a jigéen waaye day mel ni daal tabaski moom bu jotee jigéen ñi moom lépp lu ñu am moom dañ koy def rek ci seen xotti yeeg seen colaa yeeg yooyu mais lu jëm ci wàllum rendu gàtt moom seen yoon nekku ci dañ koy bàyyi góor ñi ni ki noonu isis naa amul ci ki xale la wala ki mag la déedéet tabaski ni ko mag mi mënee defe noonu la ko xale bi mënee defe ñu ci bàyyi xel bu baax waaye Sénégal ba tey rek su fekkente ne mag nga loo ñàkk danga ko def soo fekkente ne xale nga loo am bu la neexee bañ a def te coow doo la ci fekk waaw te su fekkonte ne ñu ngi jëfandikoo suñu diine mag ak ndaw ci yam ku ko am te man ko danga koy def kadalika istisna amut ci kii marié la wala kii célibataire la istisna amut foofu yow célibataire su fekkente ne yàlla daa dogal da ngaa teel a jekk am nga lu ne gàññ wax dëgg yàlla na nga tabaski yow marié bi su yàlla dogalee jafe-jafe adduna dalaa jàpp ba sa loxo jodu sa gannaaw mënu ko nga bañ koo def loolu mooy diine waaye ba tey rek fii aada ji moom saa boo amee soxna bu tabaski jotee situation yi ni mu mën a demee yow moom da nga fas yéene indi am xar waaw ak noo ko mën a amee donte da nga koy leb su fekkente ne ab célibataire nga nag yow moom soo ko mënoon sax boo ko defu yow dara du la ci fekk dara waaye yow mi xas bi marié moom sa soxna sax moo lay njëkk a taxaw waaw foo toll ci xar mi jàpp na ne moom xar mi moom bu ñëwul moom boo moytuwul moom dana metti daal dana metti waaw jàpp nañ ne daal lu munta ñàkk la obligatoire la faaw day des koy war a def te wax dëgg yàlla nag sa borom kër balaa nga koy togg ay coono war ngaa xam ba xam kii ndax mën na ko wala mënu ko waaw waaye tabaski moom bu ñëwee moom borom kër yi moom danañ sonn lool waaw kon soxna yi nag war nañ cee bàyyi xel bu baax yenn saa sax yow soxna si amaana sax yaa gën a jekk sa borom kër waaw yow nga reyam xar rek waaw waaye kër goo dem daanaka ku góor ñu dong ñoo fay rey xar jigéen ñi moom seen yoon nekku ci waaw jigéen ñu ëpp daanaka ñoom liñ jàpp mooy rek xar mi seen borom kër di rey ñoom soxna yi ñoom lañ koy reyal déedéet loolu tamit njumte la waaw yenn saa da nga gis borom kër bu woyof bopp bu jëndee xar danaan lii kat mooy sama xarum soxna waaw te moom génnee na ci boppam te yow xar mi yaa ko moom sam xar ma waaw am na ci ñoo xamante ne su fekkente ne dañoo am la ëpp benn soxna su nekk dañ koy jëndal am xar dëgg la loolu baax na mën naa nekk
waaye anam gi ñu koy defee moo xaw a doy waar tuuti waaw da nga naan lii mooy xarum kumba lii mooy xarum awa lii mooy xarum joxu yow léegi ana sam xar en tant que yow borom kër gi léegi ana sam xar loolu tamit njumte la kon naa yow da ngaa war a xam ne yow lii lislaam yow la ko sant waaw yow la ko sant dëgg la nag ci wàllum yéene ci wàllum yool ba mën nga leen cee boole waale loolu tamit dinañ ci ñëw tomb boppam la waaw kon mbokk yi tabaski ki ko lislaam sant mooy góor soo xam ne jullit la waaye itam bu mu nekk koo xamante ne dafa aji màkk yow mi nga xamante ne ab ujjaaj nga aj màkka lislaam sant la tabaski ndax yow sa sunna léegi moom mooy def hadiyu kon loolu doy na la sëkk moom la waykat ba tënk ci benn bayit mu ne sunna li xorrin xayri xaajin bi mina udxiyatun min xayri ilxaafin anna kon tabaski moom sunna moo akkada la ci bépp góor boo xam ne jullit la te ajiwut màkk nekk ca muna tabaski nag doonu loo xamante ne lu nuy jafeel la ci nekkat faaw danga ko war a def déedéet boo ko mënut wàcc na la waaw suma jumul xaw ma Sëñ Abdou Lahad Mbàkke la am na ñu ñëwoon di ko jàmbat xarum tabaski ñëw daal def délégation bu rëy waaw di ko xaar ngir rek bu ubbee mu mën leen a jàppale ci xarum tabaski bi mu génnee ñu diis ko seen soxla ci ne kat xarum tabaski liñ bëgg ñu ne ñun kat dañ ko amut mu ne leen wàcc na leen amu leen ko wàcc na leen waaw loolu mooy dëgg wàcc na leen waaw wàcc na leen comme que mënu leen ko rek wàcc na leen kon tabaski nekkul loo xamante ne dañ koy tiisal ci yow waaw boo ko mënu moom noo war a def da nga ko war a jéem a def déedéet kon loolu ini bu am solo la waaye boo fi nekkoon di leen dimbale nag di leen ko jox nii dañuy demam yàgg rek dañuy jàpp ne li mënut a ñàkk waaw su ko defee ginnaaw biñ xamee lislaam ana kan la sant mu def tabaski kon loolu yaakaar naa leer na kon bu ko defee mbokk yi ñu ñëw rek ci sunu ñaareelu tomb jëm ci tabaski ana kan la ko lislaam sant ginnaaw bi ñu xamee luy àtteem tabaski nag lislaam kim ko sant mooy ab jullit kon bu ñu waxee jullit génn neen ab yéefar moom lislaam sant ko tabaski su ko manoon bisu tabaski jot mu daal koy def daal koy rendi jënd ko rendi ko kooku moom yàpp dong la am mais amul tabaski xam nga am tabaski ak am yàpp bokkuñu kooku moom yàpp rek la am mais amul tabaski waaw am na yàpp nag comme ni ko ñëpp amee mën naa noos comme ni ko ñëpp di defee mais nag la tax ñu naan tabaski ak tiyaaba ja ca nekk loolu moom ak jagle ga ngëneel la loolu moom amu ko waaw kon ñu bañ a jaawale am yàpp ak am tabaski ndax bari waa na ñoo xamante ne dëgg la sax mbooleem li ñu sàkku ci ay sifaat mi ngi ci ñoom tabaski jot na rendi nañ comme ni ñëpp di rendi mais amuñu tabaski yàpp dong waaw bari waa na muy am kon tabaski ki ko lislaam sant mooy jullit ginnaaw boo nekkee ab jullit nag faaw da ngay nekk gor kon bu ñu waxee gor génne nañ jaam moom alalam sangam moo ko moom sañu caa def benn tasarrufaat du ca def dara sangam moo ko yilif waaw
kon tabaski balaa mu lay war day fekk maanaam nga nekk gor waaw donte jaam moom manees naa wax ne raar na néewaa na fu mu amati waaw man nga sax ñëpp ay gor lañu kon tabaski ki mu war mooy koo xamante ne ki ko lislaam sant mooy koo xamante ne gor la gor léegi nag bu ñu waxee ne na nekk jullit doon gor su boobaa istisna amatut ci dara istisna amatut ci kii góor la kii jigéen la déedéet tabaski moom ni mu waree góor ñi noonu la waree jigéen ñi waaye boo xoolee fii day mel ne sunu aada mooy rek tabaski moom yëfi góor ñi la waaw yëfi góor ñi jigéen ñi moom boolewuñ ci seen bopp moom bu tabaski ñëwee seen yoon nekku ci buñ yoroon xaalis bu ko mate sax duñ ko def pare woon pour def ko ndax day mel ne aada ji moom loolu la laaj waaw te wax dëgg yàlla loolu moom du diine lislaam li mu santaane mooy ndega mën nga ko rek def ko waaw ndax fii moom aada ji rek su fekkente ne góor nga tey borom soxna loo ñàkk faaw da nga tabaski donte da nga koy lebi su fekkente ne yow jigéen nga moom loo am doo bu la neexee doo tabaski te benn coow du la ci fekk nag su fekkente ne yow góor gi la nag boo ko deful rek moom musiba dal la waaw gars yi dañuy mujj di la waxtaane xam ne dañ koy jàppee mu nekk mbir mu rëy te pourtant bu fekkoon ne ñu ngi sukkandikoo ci diine yow moom kenn du la yetti ndax dañ naan mënoo ko kon ñu bàyyi xel ne tabaski moom ni mu waree góor ñi noonu la waree jigéen waaye day mel ni daal tabaski moom bu jotee jigéen ñi moom lépp lu ñu am moom dañ koy def rek ci seen xotti yeeg seen colaa yeeg yooyu mais lu jëm ci wàllum rendu gàtt moom seen yoon nekku ci dañ koy bàyyi góor ñi ni ki noonu istisna amul ci ki xale la wala ki mag la déedéet tabaski ni ko mag mi mënee defe noonu la ko xale bi mënee defe ñu ci bàyyi xel bu baax waaw waaye Sénégal ba tey rek su fekkente ne mag nga loo ñàkk danga ko def soo fekkente ne xale nga loo am bu la neexee bañ a def te coow loolu ji fekk waaw te su fekkonte ne ñu ngi jëfandikoo suñu diine mag ak ndaw ci yam ku ko am te man ko danga koy def kadalika istisna amut ci kii marié la wala kii célibataire la istisna amut foofu yow célibataire su fekkente ne yàlla daa dogal da ngaa teel a jekk am nga lu ne gàññ wax dëgg yàlla na nga tabaski yow marié bi su yàlla dogalee jafe-jafe adduna dalaa jàpp ba sa loxo jotu sa gannaaw mënu ko nga bañ koo def loolu mooy diine waaye ba tey rek fii aada ji moom saa boo amee soxna bu tabaski jotee situation yi ni mu mën a demee yow moom da nga fas yéene indi am xar waaw ak noo ko mën a amee donte da nga koy leb su fekkente ne ab célibataire nga nag yow moom soo ko mënoon sax boo ko defu yow dara du la ci fekk dara waaw waaye yow mi xas ba marié moom sa soxna sax moo lay njëkk a taxaw waaw foo toll ci xar mi jàpp na ne moom xar mi moom bu ñëwul moom boo moytuwul moom dana metti daal dana metti waaw jàpp nañ ne daal lu mënta ñàkk la obligatoire la faaw day des koy war a def te wax dëgg yàlla nag sa borom kër balaa nga koy togg ay coono war ngaa xam ba xam kii ndax mën na ko wala mënu ko waaw waaye tabaski moom bu ñëwee moom borom kër yi moom danañ sonn lool
kon soxna yi nag war nañ cee bàyyi xel bu baax yenn saa sax yow soxna si amaana sax yaa gën a jekk sa borom kër yow nga reyam xar rek waaw waaye kër goo dem daanaka góor ñu dong ñoo fay rey xar jigéen ñi moom seen yoon nekku ci waaw jigéen ñu ëpp daanaka ñoom liñ jàpp mooy rek xar mi seen borom kër di rey ñoom soxna yi ñoom lañ koy reyal déedéet loolu tamit njumte la yenn saa da ngay gis borom kër bu woyof bopp bu jëndee xar danaan lii kat mooy sama xarum soxna waaw te moom génnee na ci boppam te yow xar mi yaa ko moom sam xar la waaw am na ci ñoo xamante ne su fekkente ne dañoo am la ëpp benn soxna su nekk dañ koy jëndal am xar dëgg la loolu baax na mën naa nekk waaye anam gi ñu koy defee moo xaw a doy waar tuuti waaw da nga naan lii mooy xarum kumba lii mooy xarum awa lii mooy xarum joxu yow léegi ana sam xar en tant que yow borom kër gi léegi ana sam xar loolu tamit njumte la kon naa yow da ngaa war a xam ne yow lii lislaam yow la ko sant waaw yow la ko sant dëgg la nag ci wàllum yéena ci wàllum yool ba mën nga leen cee boole waale loolu tamit dana ci ñëw tomu boppam la kon mbokk yi tabaski ki ko lislaam sant mooy góor soo xam ne jullit la waaye itam bu mu nekk koo xamante ne dafa aji màkk yow mi nga xamante ne ab ujjaaj nga aj màkka lislaam sant la tabaski ndax yow sa sunna léegi moom mooy def hadiyu kon loolu doy na la sëkk moom la waykat ba tënk ci benn bayit mu ne sunna li xorrin xayri xaajin bi mina udxiyatun min xayri ilxaafin anna kon tabaski moom sunna moo akkada la ci bépp góor boo xam ne jullit la te ajiwut màkk nekk ca muna tabaski nag doonul loo xamante ne lu nuy jafeel la ci nekkat faaw danga ko war a def déedéet boo ko mënut wàcc na la waaw su ma jumul xaw ma Sëñ Abdul Ahad Mbàkke la am na ñu ñëwoon di ko jàmbat xarum tabaski ñu ñëw daal def délégation bu rëy waaw di ko xaar ngir rek bu ubbee mu mën leen a jàppale ci xarum tabaski bi mu génnee ñu diis ko seen soxla ci ne kat xarum tabaski liñ bëgg ñu ne ñun kat dañ ko amut mu ne leen wàcc na leen amu leen ko wàcc na leen waaw loolu mooy dëgg wàcc na leen waaw wàcc na leen comme que mënu leen ko rek wàcc na leen kon tabaski nekkul loo xamante ne dañ koy tiisal ci yow waaw boo ko mënul moom noo war a def da nga ko war a jéem a def déedéet kon loolu ini bu am solo la waaye boo fi nekkoon di leen dimbale nag di leen ko jox nii dañ dem am yàgg rek dañuy jàpp ne li mënut a ñàkk waaw su ko defee ginnaaw biñ xamee lislaam ana kan la sant mu def tabaski kon loolu yaakaar naa leer na kon ñu ngi doon wax ayib yi nga xamante ne des koy war a wattandiku ci gàtt bi nga war a lewatal ci tabaski gi bokk na ci ba tey maradun feebar gàtt bi nga xamante ne moom nga pare pour rey ko tabaski na nga maytu daal mu doon boo xamante ne dafa tawat dafa amee jàngoro waaw boobu moom du doy kon yow mi nga xamante ne yaay jënd gàtt war nga ciy bàyyi xel waaw mu nekk boo xamante ne daal wér na dara jotu ko amma feebar boo xamante ne daa woyof moom boobu moom téewul maanaam dana doy li ñu bañ kay mooy mu doon feebar boo xamante ne
daa fés ba ku ko gis daal xam ne kii moom dafa amee tawat. aw baxarun gàtt bi ngay rey da nga wattandiku daal mu doon boo xamante ne dafa amee xeetu gimiñ gi daal dafa amee xet gu jéggi dayu goo xamante ne moom doy na waar. loolu tamit ayib la joo xamante ne bu nekkee ci xar mi du doy ñu di ko tabaskee. waaw loolu tamit nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. niki noonu xar mi ngay rey genn ba na mat sëkk wala boog buy manqué na doon lu néew nga xam ne yégguwut sulus ba. waaw genn nag nee nañ ne dafay mën a am ndawal moo tax dañ ne su fekkente ne la ca dagg mat na sulus du doy xanaa kay mu yës ko ci lay doy. waaye loolu buñ koy wax nag mooy genn boo xamante ne moom am na ndawal mais su fekkente ne ndawal ga tax koo demee noonu su boobaa kon ba tey du ci yàq dara waaye daal bu mu jéggi sulus. waaw bu mu jéggi sulus ba. wala boo xamee ne dafa ràmm waaw boobu tamit du doy. waaw wala gàtt boo xamante ne daal dafa woos dafa jeex tàkk. waaw jëmm ji daal moom na mu mel xaw naa doy war boo ko gisee da nga koy yërëm kooku sax bu ko ngelawlu diis rombon rek ba muy tudd bu ko felee mën naa daanu. waaw kon xam ni daal na xaw a suur tuuti daal bëgguñ daal mu jeex tàkk ba du am yuq ay yaxam daal du am yuq. loolu tamit lu ñu war a wattandiku la. kon yi ay xeetu ayib la yoo xamante ni des koy wattandiku ci gàttu tabaski. waaw dafa dëgg yàlla suñ borom moom boo koy jox da nga war a seet la gën a baax mais bul ko jox la gën a yées. moo tax dañ ne Qaabil ak Haabil ba ñu def seen testament boobu ci kan la yàlla nangul. Qaabil moom dafa dem indi dugub, Haabil moom dem indi ab gàtt. waaw moom dafa seet la gën a baax mu indi gàtt bu baax moom la yàlla nangul. ba tax na nee nañu gàtt booba moom la suñu maam Ibrahima alayhi salaam moom la ko suñ borom jox. yàlla moom saa boo koy jaamu rek seetal la gën a baax nga jox ko. Xaabil moom dafa indi dugub ju ñàkk solo. waaw waaye yàlla moom kam nangul moom mooy Xaabil. kon yii yëpp daal nañ ci bàyyi xel boo ci xamee ne daal am na te fes na su boobaa du doy. niki noonu boo xamante ne gàtt boo xamante ne batt ba dafa wow. waaw boobu tamit bokk na ci ayib yi boobu tamit maanaam du doy. waaw gàtt boo xamante ne daal batt bi mooy ween yi dafa wow. waaw woowaay goo xamante ne munta génne soow daal mënu caa bàyyi ko. niki noonu gàtt bi nga xamante ne moom ngay rey tabaski bu mu doon boo xamante ne yaayam waxshi la maanaam rabu àll la. waaw doonte baayam sax dafa bokk ci xayawaan yi masalan am xar dafa dem ca àll ba daa di yàlla dogal mu tëb kéwél ga daal di am doom. xam nga tey boo xoolee doom ji moom yaayam waxshi la mais baayam xayawaan yi la. waaw dafa bokk ci xayawaanaatil insiyati mooy yi nga xamante ne ñooy nekk ci kër gi boobu moom du doy ndax moom dafa nekk ci diggante rabu kër ak rabu àll. waaw yooyu moom nañ ko waxoon rek
du doy. kon daal faaw day nekk boo xamee ne moom mi ngi bàyyi ko ci diggante mala boo xamante ne daal moom xayawaanaatu insiya la maanaam yi baaxoo nekk ci kër gi waaw ñoom ñëpp ay xar lañ wala ñu nekk ay bëy wala ñu ko noonu kon loolu tamit lu ñu war a wattandiku la. kon daal mbokk yi day mel ne tey lii mooy li nga xamante ne moom lañ indi woon fas yéene ko waxtaane ak yéen. liñ koy tëjee rek mooy soññ bu baax suñ mbokk jule yi ñi nga xamante ne ñoom la yàlla féetale ñoom ñu yor juri kër yi ak suñ mbokk pël yi ndax day mel ne ku bëgg am xar xëy na ci ñoom ngay dem daanaka daral goo dem rek ñoo fa ëpp ñoom moom yàlla da leen a séddee ci côté boobu. moo tax sax may faral di tooñ léeg-léeg ñenn ñi ci li suñu borom subhanahu wa taala di wax ci alquran naan zuyina linnaasi xubbu shahawaati min annisaai walbanina walqanaatiri almuqantara min aldahabi walfiddati walxayli almusawama wal an'am. laay boobu moom sax mu ko jàngee rek sama xel day nekk ci pël yi mel ne an'am yi ñoom ñoo ko gën a jub xanaa da ngay fekk ñu yor ci lu baree bari loo xam ne moom néew nga gis. moo tax wàllum sàmm dañ ko fonk lool te wax dëgg yàlla loolu tamit métier mu am solo la ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ku yàlla masa yónni rek sàmm nga ay gàtt waaw. kon li ñu soññi foofu rek mooy nañu yombalal bu baax ñi nga xam ne dañoo pare pour tabaski nañ lañ ko yombalal wax dëgg yàlla léeg-léeg moom xar yi day seer lool ba àgg ci doyo boo xam ne moom buñ la ko waxee da ngay taf say nopp ndax Sénégal ni mu demee aada ji moom daanaka tax na coono yi moom day gën a métti rek. kon wax dëgg yàlla nañu yombal xar yi liggéeyal ci sunu borom subhanahu wa taala liggéeyal yàlla ci jaamam yi kon daal séeral gu ëpp gi daal buñ ko mënee wàññi daal dana am solo lool waaw. liggéeyal ci suñu borom ndax wax dëgg yàlla buntu la boo xamante ne tamit buntu la daal boo xamante ne mën nañ ci liggéeyal suñu borom subhanahu wa taala ndax comme que bari na ñoo xamante ni donte lañ koy leb danañ ko jënd waaw ndax xam nañ ne moom buñ ko indiwul ñoom ak soxna si la waaw du yomb ci ñoom waaw te lu ne xañ na ci tas sax xañ na ci kon nag comme que noonu la demee war nañoo comprendre bu baax fii maanaam fi nga xamante ne fii la situation yi toll. beneen bi des tamit puukarantewu gi tamit lu mat a bàyyi xel la xar yi nga xamante ne moom lañ jënd di ko tabaski daal ñu xam ne suñ borom lim ci soxla rek mooy jëfe ndigal li mais du yàpp wi du deret ji ndax suñ borom wax na ci alquran ne la yanaal allaha luxumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa kon yàlla loolu rek la ci bëgg mais puukarante gi jënd na xarum nangam loolu moom wax dëgg yàlla matul di ndamam te léeg-léeg da ngay gis koo xamante ne njëggam jënd am xar loolu matoon na 2 xar wax dëgg yàlla takat képp koo xamante ne mën nga ko mën ngaa roy ca la yónente bi defoon rey 2 xar benn mi mu def ko moom ak njabootam beneen bi des mu defal ko képp koo xamante ne amul am tabaski loolu tamit wax dëgg yàlla lu am solo la ndax am na ñoo xamante ne bëgg nañ ko waaye mënuñ ko waaw am na ñoo xamante ne bu tabaski jotee seen xel ci lim nekk rek mooy naka la ñuy def ba amum xar te yow mi nga xamante ne mënal nga sa bopp wax dëgg yàlla na nga gëstu ñooñu wax dëgg yàlla jàppale leen dimbale leen ci li ñu war a jëndee am xar koo ci mën a jëndal am xar nga jëndal ko bu fekkente ne mënu ko nga jox ko njëgi te loolu sax mu ëpp sutura jox ko njëgi mu dem jënd ci am xar waaw ndax xëy na boo ko jëndalee am xar jox ko xëy na mën na ci am kersa wala boobu ñu di ko xoolale nan kii dañ koo jëndalum xar
xam nga rek nit ñi moom daanaka dañoo mën a sikkal waaye daal wax dëgg yàlla jamono yiñ toll moom liggéeyal yàlla am na solo lool te mën naa ne am na ay buntu yu ubbiku rawatina buntu bii mooy wàllum tabaski waaw dimbale ñi nga xamante ne ñoom ñoo bëgg xar te mënuñu ko ñàkk waaw ndax léeg-léeg nga gis tabaski ki weesu waaye daanaka day mel ne xar yi moom kenn jëndu leen waaw loo ko waral rek moom mooy seeraay gi waaw seeraay gi te fi jamono toll tamit jamono neexul wax dëgg yàlla te bu fekkoon ne tabaski moom faree day jëm rek ci xar yi mën a waaw waaye ginnaaw bu xar yi weesoo rek lañ ko war a yéwénale ci wàllum togg gaag diwlin pomputeer yeeg yëpp rek xam ngeen yooyu yëpp tamit xaalis lay jar te wax dëgg yàlla fi jamono toll xam ngeen ne dundi gi moom dafa seer waaw dafa seer lépp a seer waaw kon wax dëgg yàlla bu fekkente ne xar mi dafa jafe am yeneen ñu lay xaaraat loolu moom day metti te ba loolu jàllee nga ñëw ci wàllum xotti yeeg yeneen ñu ci des waaw wax dëgg yàlla borom kër yi moom sonn nañ lool xotti yeeg lu ne nga dugg ci yenn saa yi nga am njaboot gu bari te ñëpp yaa leen war a xotti waaw te léegi moom nit ñi moom dañoo weesu xartum bi xam nga dañ daan wax naan tabaski moom xar ak xartum la xar moom moo fi des ba léegi ndax mooy kenn mënu ko fay jële mais xartum moom amatul gis neer kay te jigéen ñi moom tabaski moom bu ñëwee moom ñetti xotti am nañ oteesu am na bu ñu dóor ba cëggi am na boo xamante ne guddi gi lañ koy kii wala takkusaan daal nag waaw ñu am ci ay conteneur te ñoom daanaka sax bés bi jàllee duñ ko lijjanteet dañ koy jël dugal ko seen batan jeex na ñu nekkaat ci leneen kon mbokk yi tabaski day événement boo xamante ne lu mënoon a woyof la wax dëgg yàlla lu mënoon a woyof la waaye dañ ko diisal gann mbir moom boo ko diisalee rek mu diis mais boo ko woyofalee mu woyof kon loolu xam naa ab soñ la woon rek ñu di woon ko tëjee jotaay bi ñu ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala yombal lépp képp koo xamante ni da nga bëggum tabaski te mu jafe yàlla na ko yàlla jàppandalal yàlla nangul ñu kon foofu la ñuy tënk jotaay bi incha allahu taala ci beneen jotaay rek ñu baaxoo ànd ak yéen asalaamaaleykum wa rahmatullah